بسم الله الرحمن الرحيم. وللطواف 4 منها تعد مشي وقبلة بفم أو بيد. رمل الرجال في الثلاث الأول ثم الدعاء في الطواف ينجلي. 4 للسعي قبلة الحجر إذا من المسجد للصفا ظهر. ثانية 4 عند القدوة صعوده بين الصفا والمروة. وسرعة الرجال في بطن المسيل. ثالثة 4 في قول النبيل. ثم رابعتها دون فند دعاؤه فوقهما بغير حد. 4 ñeent minha ca ñoom sunna yooyee tuaddu def na ko lim li tawaafi ñeel wër kaaba ga. mashyun mooy dox wa qublatun ak fóon doj wa bi famin ci gémmiñ aw bi yadin wala ci loxo. wa 4 ñeent minha ca sunna yooyee tuaddu def na leen lim li tawaafi ñeel wër kaaba ga. mashyun mooy dox wa qublatun ak fóon doj wa bi famin ci gémmiñ aw bi yadin wala ci loxo. sëriñ bi nee na am na ñeenti sunna yoo xam ne ci wër kaaba lañu nekk. ba ca njëkk mooy dox gi ngay dox ak sa tànk di wër kaaba gi. dox gi ngay dox di ko wër sunna la. waaye tamit boo demee ba tolloog xajarul aswad mooy doj wu ñuul woowu nekk ci kaaba gi di doj wu tedd nga fóon ko ci sa gémmiñ bu fekkee mën nga ko, bu fekkee xatut xataay boo xam ne dala koy xañ. soo ko mënul nag boo ci mën a teg sa loxo nga teg sa loxo tegaat ci sa gémmiñ. waaye boo ko tegee sa gémmiñ nag bul moocu gu foor goo xam dañ koy dégg. su fekkee sax mënoo koo fóon ci sa gémmiñ mënoo cee teg sa loxo, foo toll rek boo nee ba tolloog moom da ngay mépp sa loxo tàllal ko fu jëm ca doj wa tegaat ci sa gémmiñ. kon loolu sunna la mooy ñaareel. ramlu rijaali laggum góor ña fi salaasil uwali ca ñett yu njëkk ya. tumma duaa topp ñaan ga yen jëli dana feeñ fi tawaafi ca wër kaaba ga. ramlu rijaali laggum góor ña fi salaasil uwali ci ñett yu njëkk ya. tumma duaa topp ñaan ga yen jëli dana feeñ minha fi tawaafi ca wër kaaba ga. sëriñ bi nee na bokk na ci sunna ya bu dee góor la comme kaaba gi juróom-ñaari yoon lañ koy wër, muy góor muy jigéen ku ci nekk da nga wër kaaba gi juróom-ñaari wër. bu dee góor la nag ñett yu njëkk ya da nga koy ñukk mel na kuy xaw a daw tuuti, yeneen ñeentee nga dox ko. ñett yu njëkk yooyu nag ñukk gi nga ñukk di mel ni kuy dëgg sa tànk di xaw a daw, loolu sunna la. waaye bu dee jigéen moom yépp da koy dox. waaye itam booy wër kaaba gi ñaan gi nga fay ñaan say soxla, moo xam lu jëm ci sa bopp la wala jëm ci say mbokk la wala sa njaboot wala sam réew wala julliti àdduna bépp, lu mu ci mën a doon rek ñaan nga ñaan fa ci wër kaaba gi sunna la. wa 4 ñeent li sa'i ñeel na dox ka
xublatul xajari mooy fóon doj wa ida zahara ndem génn minal masjidi bàyyi koo ci jàkka ja li safa jëm safa saaniyatul arba'i aji ñaareelub ñent ya indal xudwati faroy ga suuduhu mooy ak yéegam bayna safa ca diggante safa wal marwati ak marwa wa suratu rijaali gaawum góor ña fi batnil masili ci batnu masil taalisatul arba'i mooy aji ñetteel ñeent ya fi qawli nabili ci waxi aji xelu ja tumata raabi'atuha topp aji ñeenteel ja doona fanadin ci lu dul nar du'aa'uhu mooy ak ñaanam fawqahuma ci seen kaw ñoom ñaar bi gayri xaddin ci lu dul limite wa arba'un ñeent li sa'yi ñeel na dox ga qublatul xajari mooy fóon doj wa ida zahara ndéem génn na minal masjidi bàyyi koo ci jàkka ja li safa jëm safa taaniyatul arba'i aji ñaareeli ñeent ya indal qudwati faroy ga suuduhu mooy ak yéegam bayna safa ca diggante safa wal marwati ak marwa wa suratu rijaali gaawum góor ña fi batnil masili ci batnu masil thaalisatul arba'i mooy aji ñetteel ñeent ya fi qawli nabili ci waxi aji xelu ja tumata raabi'atuha topp aji ñeenteel ja doona fanadin ci lu dul nar du'aa'uhu mooy ak ñaanam fawqahuma ci seen kaw ñoom ñaar bi gayri xaddin ci lu dul limite lu dul limite mooy amul fu muy yam sëriñ bi nee na dox safa ak marwa am na ñeenti sunna ba ca jiitu mooy boo waree kaaba ga ba noppi ba dem ca maqaamu ibrahima julli fa ñaar rakka taxaw fa ñuy wax multazam ñaan fa say soxla bala ngay dem safa dangay dëppaat ñëw ci kaaba gi fóonaat xajarul aswad fóon gi ngay fóonaat xajarul aswad nag bokkul ci sunnay wër kaaba waaye dafa bokk ci sunnay safa ak marwa waaye nag njëkk ngay àggal wër ya fóon ga ngay fóon xajarul aswad moom ca wër kaaba ga la bokk waaye boo àggal wër ba noppi bala ngay dem safa dëpp gi ngay dëppaat di fóon xajarul aswad ci sunnay safa la bokk ñaareelu sunna yi ci safa mooy yéeg gi nga yéeg safa wàcc demaat yéeg marwa yéeg gi nga yéeg ci ñoom ñaar loolu sunna la ñetteelu sunna yi mooy diggante safa ak marwa am na ci diggante bu ñuy wax batnu masil góor ñi ku fa àgg dañuy sàkku ci yow nga daw ba weesu ko bu dee jigéen nag moom mën naa dox rek na muy doxe daw gi nga daw diggante di weesu batnu masil loolu sunna la bu njëkkoon nag am na ak ràññiku bu baax waaye léegi mel na ni defaraat yi ñuy defaraat bërëb ya wax nañ ni moo tax dañ faa def ay làmp yu wert ak yu mel noonu daal yoo xam ne moo koy màndargaal boo ci agsi ànd ak nit ñi rek di nga mën a xam ni fii nga war a dawe boo ko weesoo nag di doxaat ñeenteelu sunna yi ci safa mooy boo yéegee ci kaw safa ñaan ga nga fay ñaan jàkkaarloo kaaba gi di ñaan googa sunna la boo yéegee ca marwa tamit taxaw fa ñaan gi nga ñaan sunna la
ñaan googu nag la sëriñ bi wax ni amul fuñ la ko limiteel ne la lii rek nga war a ñaan wala fii rek la ñaan gi yam ñaan fa lu la sopp ndax barab bu nangu ñaan la loo fa ñaan rek sunu borom mën la ko may kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat incha allah.